sedelen mai sedelen ma khalay adel mi ci rew mi ligey lol worna ama way way dede dama wara way association pour le développement de l'or ñi ñi ligey lor bo xolé al azar bi ñi ñoko defarat bo xolé cm de l'or wa adel ñoko ligey ligey bo xolé demi set ba legi mbar jaar na fi ma gete ke jaar na fi te asan mo fi tok di ligey jamari jamare wi jamare jamari jamare jamari jamari waaw asa mo xolé xalay loro ñi ngi jappalante sen bir 2007 metti won na lol waye wa adal dañu bolo bokku nday ak bay ligey lora lora sedele may sedele ma xalay adel mi ci rew mi ligey li de wona ma leen nuyu yeen ñep di leen nuyu di leen sante di leen gërëm ci téwa bi ak ci déglu bi ñu leen di jéggul waat bu baaxa baax nak ci déplacement bi ndax té boba ak légui yag na ci lool té tay la aljuma am na jitté yu bari ñu wara dox may nuyu mbokk loor yépp di nuyu wa diaspora bi fep fu loor loor nek ñi nek extérieur wa Europe wa États-Unis wa Mauritanie fep doomu loor nek rek ma lay nuyu di nuyu aussi su mbokk yi nga xamni ñoo nek ci commune bi muy yeneen dëkk yi ñu wër ji bokk ci commune bi loor loor yépp ma lay nuyu di wax nak ci turu bureau bu bes bi ñun ñi nga xamne ñun 2021 lañu jox association bi may wax ci sen cadeau mais bala ma ñew ci sen cadeau damay gëreum ñi nga xamne ñoo jitu ndax té comme niko ñep wax rek association pour le développement de l'or bi nga xamne créé nañ ko en 2007 biñu koy créé ñun yaakaar naan ay 12 ans 13 ans lañu am ay xalé ndaw lañ donc bu jamana doxé ba ñek président association bi yalla def ñu dem ba réflexioner collège bi donc buñu waré wax ci historique ou création sembe rek il faut ñu wax suñu papa yi ak suñu grand frère yi ñu wax ci ndax té ñun bobu liñ fi netti lepp bobu ay gona lañ ay tout tank lañ ndax té man mi biñi tabax collège bi day tombé té may assog am en 36e sama papa mi jël ma Dakar ni ma comme que en lor amna sem donc duma baye nga dekk Dakar da ngay ñew delu sa dekk ndax té dañoo soxal effectif ndax té bobu sélon nañ ñi su bari ay sagata lañ doon jàngé ak Darou Moussi ak Louga ak Dakar ci lañu delu ci waat dal fi jàngsé donc nak bu yalla defé 2009 ba 2021 ñu réfectionné collège bi dal di défarat perron bi dal koy peinturat diko bay ni mu tombé nek ñu nek président loolu lañ ci sant yalla bu baax waye aussi di sant doomu loré ndax té association pour le développement de l'or nek président taxul nga man dara nek président aussi taxul nga am privilège ndax té liñ la jox askan ñoko mom askan ñoy nek ci ginnaw ñoy lay dolel ñen di def ay réalisation donc nak fu lol dal damay gëreum bu baakha baakha baax aussi le principal di gëreum imam pape oulay ak imam pape mounou maram suma len gëreum rek yobal nañ la wa dekk bi yëpp ndax té imam pape oulay mo ñi saisir mom mo ñu woni ñi carrément que association bi la bëgg jox len liggéey bi nga xamni mom mo jëm ci défarat collège bi mu réfection collège bi ndax té togn na té aussi tableau yaxuna biñu joxé liggéey nak ñun aussi ñu def suñu organisation ni ñu organisé wo moy dañoo ñëk saisir les anciens élèves ñi nga xamni jaar nañ fi muy ñi nga xamni jaar nañ fi am fi befem ak ñi nga xamni aussi jot ñu am befem may bayé nañ mais képp ko xamni doomu loor nga rek mo xam nga dëkk loor nga dëkk beuyti nga dëkk mbamba nek ancien élève di collège de loor wonañ la créé ben groupe whatsapp bo xamni ni information fa lañ koy jallé ni lepp lu way am xewu ñu dara témèr 1000 francs bu lu way am rek nang ko joxé ñu bolé ko ci collecte bi aussi biñu jogé ci loolu aussi saisir nañ ñi nga xamni ay doomu loor la ñi nek extérieur ñi nek mouton ak extérieur europe ñom ñep wonañ leen aussi japp nañ ci bu baaxa baaxa baax ñu leen ci gëreum bu baaxa baaxa baax doomu loor yi nga xamni ñi ngi Dakar ak ñi ngi nek ci biir dëkk bi ñom aussi ñom ñep japp nañ ci imam pape oulay sek heure bu meena khutba dina dajale dina laajte jigeenu loor yi aussi comme niko alassane waxe yonina ay nit ñu dem laaj jigeen ni
jigéen ñi dëkk bi aussi japp nañ ci bu baaxa baaxa baax bi ñu bolé li ñu dajalé lepp yalla def na ñing ci 911 000 francs man na réflexion bi ngay filmé ni muy peinturage bi ak muy perron bi lepp mu ngi coûté defagu ñu évaluation mais li ñu dajalé pour le moment toll na ci 911 000 francs yalla sutural nañu biñu pap Abdoulaye Seck diñuy saisir dañ ñoo woon uniquement pour ñu en perron wat derbi mais yalla ak ngu baxam ak dimbalu lor lor yi dem nañ ba am budget bo xamanteni man nañu permettre ñu peinture en police bi lool nek dañ koy sant wat doom lor lor yi wa deug yalla contane nañ ci taxaway bi contane nañ aussi ci sene participation ndax te police bi ñoko tabaxon comme niko ki waxe papier li fal ñoko tabaxon 23 septembre 2009 lañ ko commencer liguey réflexion bi 23 septembre 2021 donc lool wa deug yalla sant yalla té aussi comme niko ñëp waxé bé bërga wa loor ñi gor gor ci sem bi di gor gor bu baax ci dëkk bi amna ci yo xamanteni ay manquement la té buñ sañon aussi ñi di état dimbal ñi ci bu baaxa baaxa baax ndax té fi ñi wax yeen école amutu mbar amutu pé bu xé élève man tok buñ génné buñ sañon vraiment mu am am mbar ak pé bloc administratif aussi salle des profs ñu am ko ak aussi yeneen ñi japp luñu ci ak courant bé ak lépp loox ñi walu salle d'informatique la ay ventilateur vraiment loolu lépp buñ sañon ñi japp luñu ci ndax association pour le développement de l'or liko taxu jëg moy développement l'or association pour le développement de l'or association adal bi développement l'or rek moko taxu jup te ñun ñi nga ne ñun lañ joxo mission bi ñun ci développement l'or lañ xey ci liñu gontu tank ñu ngi sol casquette adal ci mission adal rek lañu nek ndax te xam nañ luy ndariñ li ndax te man damay wax toujours rek ab dekk bu fekke yalla def na ko juddo fa am accès à l'éducation nationale nga xam ne da ngay yew dox même pas 5 minutes ag ci école élémentaire do sonata su day fu meene Dakar amna ci amana am da nga pass sori pour am fo jangé ak condition yi yeen say sax fi nga dëkk am ndox ngay xouss pour jangé nga am entrée 6e gennat dox 5 minutes dugg ci collège bi jang ba am befem té man mi wax yow loolu moma dal fi la amé befem fi la défé 4 ans kon donc wa dëkk fi yalla dëkk bi du loro waccu nak ñu kon donc ñun ño wara délo dëkk bi té pour ñu délo dëkk nak dañoo gis ni yoon bi gëna gaaw mo ñu jappel adal bi association pour développement de l'or rek moy kurel bo xamanteni ah président bi ak wa bureau bi momuñu ko wa dekk bi ñoko mom tax déjà tourou lor lañu emprunter développement lora su lolu dalé aussi ñi gëreum aussi comme ni nga ñëpp waxé amerlo amical des élèves étudiants ressortissants de lora bi nga am aussi yagna jappelé képp kuy élève ak étudiant lora man na ni planting bi gis yépp ñom ñoko fi def donc aussi ñi ngi leen di gëreum may jël gëreum bi diko tek ci loxol président Moussa Ly mais aussi mën ma wax ba jéxal té duma gëreum ñi fi jaar muy les présidents en commençant par Gann Diomba ak aussi Pape Magre Seck ak aussi sama grand Ablaye Diaw ak man ñi nga xamni man lañ fal ci mois de mai bi jall ñom ñep aussi amuna ñeena téw ñom ñep amuna ñeena téw ñom ñep wona leen mais ak yité jamono yi ak xalaat jamono mo téw ñu mais ñom ñep amna ñeena téw amana aussi avec le temps buñu mëne dem Dakar filmé leen aussi ñu déglu seen parti dinañu gënal mais ñom ñoñu xamni carrément ñafa nek buñu waxe rek yu baal nañu ñom ñu xam lolu wa deug fi yalla content nañ bu baaxa baax nak man nak dama mënewut ay wax mais ma ngi gërem bureau bi diko di commencé ci Zalgay bi trésorier bi ak aussi Ousmane Diop sama secrétaire bëggoon na fekke waxtaan yu lool mais nak yitté jamono yi ak aussi moko té mi bëggoon ni damay pass ñew fekke collectif bi man ko ko da am lool lu teunk grawur su Zalgay toge trésorier toge rek vraiment ak wa bureau bi Alhadj Fall mais mom ci bureau bi bok fiñ toge rek wa deug fi yalla ñepp téw nañ may gërëm bureau bu baaxa baax di gën wa loora di lay wax dal nañ ñew japp ci station bi buñ laaj cotisation ni ñepp corriger lepp lu way man ci adal bi rek noko ci def kep ko xamni aussi man nga ñew boole ko xamni bailleur le extérieur partenaire ko xamni ni man nañu dimbali ñun dañuy jël ñun développement lor rek mo ñittel kep ko xam yaa ñu mëna jappal ci développement lor liñ jël ndax te lepp lu am rek ci dëkk bi lañ koy délo di xamni aussi li commencement la mais liguey bi dess na inshallah amna yeneen projet yo xamni ni avec le temps dinañ ci gëna waxtaan ndax te liguey du taxaw dañuy gondé rek inshallah di ñaan yalla fekk ak tal yalla bu kenn manké yalla ñepp am guddu fan wa di gërëm aussi le principal mara mom dañuy dégënté wa dëgg yalla aussi bu baax la ku disponible la ku olef la bi nga xamanté ak légui yagut mais wa dëgg yalla xamé né bu baaxa baaxa ba heure moko woy dina ma jël dina waxtaan ak man dina am yu ma suggéré donc vraiment ma ngi wacci fofu kaddu yi di gërëm yow bi nga am ibu sama way nga yow mom dama netti ben anecdote bo xamni xamna ni dina jaaxal ni bari man mako jox indi lor biñu nekké fosku président fosku en 2000
2010 bobu yakana Fallou Gueye moniko président parce que man nek son vice président ñu wara def remise des diplômes ma dem sagata fekk la fa ni la do bëgg vraiment bu ñu joxe diplôme nga photo ñu bobu photographe lu dañu do photo ana bobu je pense que photo nga photo yo xamni nga contane ba ma muju may photo yu bari ram yi yalla def nak ci bobu lañu japp lañu jappanto na lañu fassal di colore ma demal ba nek président association bi woowat la nga ñu dima jappalé ba ci liggéey bi nga may def sax waxuma la waxuma la ma lay jox sax sa baxay mo lo woy ngal mo no yow après rek xol len donc deug yalla contane bu baax ci yow ñu ñaan sa liggéey bi nga dem ba am ci ay ndami ndami ndam ba télévision son bu baax nga ma ngi jéggal nak dama mën ta wax nak dama mën ta wax mais suma jume ci cadeau yi rek ngeen jéggal ma ñi ngi nuyu ñep di siar ñep di jox ku ne waccu wayam ah len ci wax nak ay sante la ak ngeureum ndax sunuy doom sunuy jarbaat sunuy rak ak ñi nga xamanteni tolo nañu ñun ci ak mass wala ño xamanteni sax no leen mag wala ñonu mag ñoko andante woon kenn desul woon ku de kon loro bañ koy commencer bañ ko créé bobu ñun ñep waxuma man sama bop ñun ñep ci and dugg ci bañ ci duggé lañ doon la taxoon ñuy jog neewon naka bari ñi nga commencer woon luñu man ñi diko def ci dekk bi musu ñoo jog ci def ci dekk bi man xamna ni musu ñoo am at ñew fi ta adel ak mbolom loro mi andante defuñu dara ci loro man musuma ko gis kon nak lolu lu doyu tiant la ñi ci sante ñep di ci gëreem ñep dama daan wax ci bu jekk naan loro gi de kep ko fi faru ab toile sax gene ko loro pour loro set defal nga loro ciaka nak di lamb sa poche di fab sa katan ak sa temps yep xalé li ñuy def loolu reey reey la yalla na yalla fayal lu leen amin yalla yalla guddal seeni fan yalla na yalla wëral seeni ciir ndax ñun ñi kat ban koy commencé la ma waxon dama ni man de kep ko xamanteni ni ya nga jog di defar loolu man andana ci bañ ma tané ni ma da ngay def porte parole ci wolof comme jëk andal moy sama sang ba la ci France yalla nako yalla andi muy cheikh sek mom la fi jëk andal moy wax wolof muy wax tubab yalla dogal nuy dem di dem fu nek dem nañ fa assemblée nationale fu nu dem nañ fa pour défar loro rek kon nak dafa xaw melni li ngeen def du légui ngeen ko commencé won lolu yagna lolu nak du ngeen ci baña waru len ci tayi waru len ci am len lo xamanteni muy complexe ngol ngeen war ko baña def ndax dekk bi bu ngeen ko défar kenn du ko défar dekk yeb état da len di fekk di len doli kep waye ñu dekk ci dekk ba ñoy défar dekk ba kon nak eta ci bopam nit amna ci walu wo xamanteni ni ñi nga xamanteni ñoo ci fete man loolu sama walu waye war nañ ci jog taxaw ci wax ci ndax dekk bi dole yaasam reyna lool amna ñu ko war wax ñu man ta xamna ni ñi fi nek am buñ amé yeenit seen dole bari wu loolu mom amna mom kon nak ñi nga sant ñepp di gëreem ñepp di wax ni dal xalé yi li nga xamanteni mom lañu nek muy adel di défar and défar loolu loolu mom ku dekk loolu wala ngay doomi loolu wala nga sopp loolu wax deug yalla talal nañ la ci loxo nga jog taxaw ci buñu joxe nga joxe buñu wax nga wax buñu jëf ci doole nga jëf ci doole buñu joxe tan nga joxe sa tan ndax lool lu am solo la and mom bu ci tayel amé wala ak ñoom rek wala ben courel lool mom do défar dara li défar moy ñun yépp ku na gis ci sa bop xamni kenn défarul ma samba kenn défarul ma demba ta lañ ci jëkke wona waxani bañu door di commencer dañu waxon ni kat loora kessé rek mo ñor mbotay gi amul leneen nak ku ne amna lu la ñor yow sa jëm la mom la japp way japp keneen loolu mom dama bëgg ngeen gën ko bayyi xel ndax dafa bokku ci pacte yi nga xamanteni moy doxal adiel kenn ku ñëne li ngay dox diko doxal sa bop lañ la bayyi nga livre ci dox ko mais bo ñëw ci adel na nga futti ko ni mbubum loro la sol solumu mbubum kenn luy defar loro tay moy sama intérêt tay moy sama intérêt ëlëk awma leneen luma ñor lu loolu loolu nak yeen ñepp da ngeen koy bayyi xel ndax intérêt personnel intérêt national ko gëna mu woor kon na leen delu waat gor gorlu te sant yalla te xamni ay du ngeen ndaw dootul leen ay ndaw dekk bi ku ko xol xamni yeen ñi yeene mag ñi ko ko xol la wax de ndax nun ñi buñu démé bay nek ci ay 3ème place xam nga ni kon yeen ñi ci ngeen bokk ndax no no yeen ñoo bokk génération donte suñuy doom ngeen li ni wax ngeen di wax li ni jëf ngeen di def li ni bëgg ngeen di bëgg kon loolu ah dañ ci sant yalla di ñaan yalla ndax cadeau yi sax duma ko guddal waye ñima ci ñaana ñima ci andalon muy sama rak ju baax je di Mamadou Diop andal na ma ak mom ci porte parole muy may wax wolof muy wax tubab
tay ma nga sa ngeejal yalla yalla nako yalla duggal aljanna ko del lol la bëgg mok isa lay ak abdou assis ak ñepp sax bu ko askan loore yëpp ñi ngi koy ñaan yalla ku de aljanna nga bëgg yalla nañ ko yalla amin ndax li ñom xam ngeen ni bu leen dara jottu wol yeen ñi nga and ak yeen ci jotaay bi kon nak lol lu mata fatali ko la ah fofu lay wacce sama kaddu ndax comme ñu bare bare dañ ci bëgg wax ah ñu jox kaddu gi kenen ko bëgg wax mu wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh noy len nuyu yeen ñep gor jigen mak ak ndaw di nuyu mbollem mbokk julit lool lool yep waye di nuyu mbollem askan wi mo xam ñi ne ci biir rew mi la ñi ne ci biir dekk bi ak ñi ne ci bitim dekk bi waye ñi nek ci diaspora bi itam ci bitim rew no li nuyu di len jaajeufal di sant mbollem nak ñi nga xamni fa tabarakallah ñoo japp ci liggey bi ba mu tollu fi di len ñaan yalla guddu fanti ko ñaan suñu bop di wax ni dal suñu xol sedd na way suñu xel dal na ci ñom ndax li dongu len beggol fa tabarakallah association bi moy adel ñom amuñu seen pay allah wa khalifatuna alaykum yalna yalla uti ci ñom ndax nak lu ñi ñak ñoy ñak kéro ba école bi tambalé ba légui seen loxo gennu ci ba tay ji seen loxo gennu ci kon fa tabarakallah noy soñu wal mbolam askan wi ñu gëna jappal ci association bi delu ñi nga xamni nak tay ñom la yalla dogal ñu denk leen ko ñi suñu doom muy président Hassan ak équipe yépp di leen ñaanal yalla waye di leen soñu wat di wax ñu gëna muñ rek insha allah taala fi ko seen magi fiñ ko jël ci seen magi yalla ngeen yobbu ko fu ko gëna kawé am lañ ci seen yaakar nak la leen koy may nak yene nga ci yoon wa seen tank fofu ngeen ko tegg bu leen ko tegg ndax ay muñ kat ngeen xamul leen naaj na xamul leen magi yelaw xamul magi taw xamul magi sedd yene jog na ngir liggeyal senu askan waye allah khalifna alayka ndax nak nit su joge beug liggeyal aw askanam beug liggeyal ay mbokam yenenti bi alayhi salatu wassalam sayyidul khawmi khadimuhum ki gën ci nit ñi ki nek sang ci nit ñi moy ki liggeyal nit ñi xam ngeen li amul ben salaire bu ci nek waye nak salaire yalla mo dakk salaire do madu te insha allah taala ni ngeen ko yore ah yalla na len fayre insha allah bu len sent nak ben ngeureum buy bayiko ci ben lor lor yeen liggey len te yalla tax yeen nga ci nak bu len tek sen tank kon damay melni damay beug wacce fu sama kaddu jox sama imam moolu maram fall di len ñaar yalla ñom tam ñom mag ñi ndax nak ñoom itam ay mak lañ yo xamni duñu tay duñu bayyi liñ dal wax suul rek ti wax suul mbop moy ñi suñu doom lañu way suñu rak ngi suñu jërbaat ngi suñu ñu ni wala jox sagul ñaam ngi ci biir kon no bokk xass no bokk tag liñ leen di jappalé itam moy fuñu gisé lu rafet nan leen ko deey nan jébaan rek lañ man su ko defé ñom tam ñu dal jog lolé ngeen gis ñom tam ñu dal ci taxaw la bokku na ci li ñuy liggéey tay bañu yalla omaté bañ ñew fi fek fi principal xol ko ñi li mom jaarut lan ci jog wax ci ban ci waxe ak ñom itam yaakaana la ci lan waxon dañ ko xayma lu gëna kawé suñu jor sax lañ ñu defal kon lool ak santal yalla la lax itam man na lo wax ta dal lu faju man na lo wax ta dal lu faju waye kon bimu waxe jébané ko mak sama natango yi di samay mbokk di samay xarit di samay oxtu sax mbokk sé do xol bañ ko waxé waxtan ci ñom bañ ko jébané fofa fa tabarakallah xari jox nañu def ci lu gëna kawé seen jott di jaajeufal ñepp nak lool lool yépp sukuran wa inasan kibaran wa sikhan kulluhum ndax kenn ku ne la ci sa tour def nga ko ci kenn ku ne sa kemp lay kat def nga ko ci mo xam ñi ci biir réew mi ak ñi bitim réew kon fa tabarakallah
suñu xol sédetna waye suñu xel daletna ni nak la lañuy tambal nak da ngeen xamni luñ fi gisati ci bi dekk bi ñu war ko def duñ ci xaar état dañuy tambalé tay bind état nak tay bind état bëgg na nangam waye tambalé nu kuñ ci fek fa lil hamd kuñ ci fekutim nga xamni fa tabarakallah non dal no way tambalé da xam ngeen li kat ñenti glace doomu dekk bi defal ko askan lo defal ko lol dimbalu yalla la tay bari do dekk boy dem ci rew mi nga fekk ko eta man na la jox ay professeur waye ñeneen su doom ñom dañuy wax liñ ko nuñ ko mbar ñen liñ ñen di dekk buñu wax lañ ko mbar lañuy wax waye yeen nak nokku nak bi nga amé fayra ju tolni jog nañ jog tabax ko kon lolou jaajeuf wa lolo jere ngeen jef ju situm khairan barakallahu fikum aydakallahu wa nasu wa fisum assalamu alaykum wa rahmatullah dina chef d'établissement bu ko gis même su bëggone wax tamit du mëna wax parce que li dafa sedd xol borom école taxaw defar école am xamu ñin mom kayit rek mo ñu indi fi mëna nañ wax ne lu ñu neex lañuy def rek bës bu dem joté rek dañuy dem su rafété baxna su rafitul baxna ñom nak ñi fi nekkon sax kenn xamul lu xew mais bës bu ñëwé ba gis lu xew yen biñ len yenon dinañ xamné yen bobu disona trop mais yen bi mo gëna dis tay lay gëna dis lutax muy gëna dis parce que wa dëkk bi liñu def ci école bi suñ doon def ben suñ ñëw dañ gëna def ñaar wala ñett loolu nak sante rek la dama bëgg aussi bala may wacce kaddu gi ma remercier ñen ñi ma xam ngi xamal len né amna ñu fi nekkon di seytu école bi di ci dox di ci japp peut-être sen loxo mo jëtulun sen genna motax mënu ñu won def ci dara muy ñaari imam yi muy ibrahima fall ki pa fall ak sek mi même su mënu ñew ci école bi dana ñew ba kër ga waaw ak étudiant yi son première année la xamne bëgg nañ école bi dox parce que mur bi buñ ko yëkëté dañ waxone du fi yam 100 sur 100 lañ soxla mais malheureusement amuy 100 sur 100 80 sur 80 lañ am taxaw nañ ci ba sonna nak mais mu jul ant di mur bi paré ño taxawal garab yi ñom ñoko taxawal fi def nañ ci liñu man arrosage élève ñoko don def bu lolou wesso daw aussi ñew nañ fi ci ouverture bi indi fi livre 25 livre xam 26 livre té chaque année dañuy ñew seydou problème école yi ñu laaj ma lan moy problème école man tim moy wax len luy problème école bi ñu ne suñ démé dinañ ci taxaw luñ ci mëna def ñu def ko luñ ci mëna def nañu xamné mënta ñu xala ci benen yoon loolu mom chaque année ñu ñëw aussi di lay remercier chaque année dañuy def ay cours pour xalé yi di ñëw defal leen ay cours de renforcement même féké une semaine dinañ ci taxaw bu baaxa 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 loolu tim ma ngi leen koy jaajëfal dama bëgg aussi imam comme que IF sama xarit la sa xarit la dama bëggoon aussi liggéey bi fi ne bi am fi moom mu teg ci bëtam am teg ci bëtam bu baax a baax même su ko mën a yeggale ba iya sax mu yeggale ko ma xam ne yéen bàyyiwu leen benn yoon école bi di jaajëfal aussi Elage Fall vraiment moom tamit jàmbaar la même su mënta ñëw heure moo ko wooyee problème lu mu mënta 10 dana ci def loxam extrait boy amone extrait yépp moy ñi joggé entrer en 6ème suñu ñëw am dañuy am problème extrait mais mo ci taxaw ba affaire bi sot vraiment ñu ngi leen di remercier di leen jaajëfal bu baaxa baax di leen sant bu baax nak am li ma mënta dama mënta wax rek way sama mënon wax mo vraiment dina wax lu gën ni vraiment ngi leen di remercier bu baaxa baax ngeen baal ak yene yu kawé yi nga xamni liñ ci bëgg egg sax yaakaar na ni egg guñ ci di ñaan yalla eggaleñ ci di rafetlu sama mag yi nga xamni ñoo fi jëkë jaar muy imam ablaye sek ak imam modou maram liñu wax ci kurel gi nga xamni moy adel association pour le développement de l'oro nga xamni biñu koy sos dañ ko soson ngir défar dëkk bi suquliko lepp lu doomi l'oro yi joytu wala ñu soxla ko té ñu man ko rek booba ba légui ñi ngi ci tek seen loxo diko def man nak lima bëgg ñëw rek moy ci pour fatali que ñi nga xamni tay ño yoré adel té ay ndaw lañ xeyna yu bari féké wuñu ko won yene yi association bi am ak liko taxona jog association bi ñi ngi ko créé won 2007 ak légui suma joomul
ay at yu bari la ak legi ci xalé yi tay waye liko taxono jog moy développer loro bu jëk ci tour wi sax amna ñu doon japp naan loro yaqul bañ koy défar mais lolu ay wax la won rek yo xamni dañ dut comprendre vision bi nit ñi am ak li leen taxono jog mais defena legi nit ñaangi comprendre lan motax association bi jog ñuy gëreem nak ñi nga xamni loro loro yi nga xamni yépp adéré nañ ci té yaakaarna goor ak jigen kenn déssul ndax adel fu mu ñëk commencé ay réalisation moy tolna ay jamono xamane amon nañ problème suñu juma ji amon na fi jafé jafé ndox laata ñukoy liggéey adel sax da amon yéene ni nañ tambali ba luñu ci fekk bañu amon sax compte bo xamni man ak imam ablaye mais ñoko amon ci eco bank ablaye doon def bis bu ne buñu réunion mu dajalé social gaay dajalé ñi ci def ak ñi nga xamni dañuy dimbali te yalla tax di ci def ñu fexé ba juma ji ñu am ndox ba yalla dogal ci limu dogal ñu mujju ko defar yaakarna kiko def ak ñi ko doon bëgg def ñoo ci bokk yéene kon yalna yalla fayal ñu ko ñu joggé ci loolu ñu ni dispensaire bi kat malade yi dañuy ñëw dañuy hospitaliser malade bobu ku ne xamna ni dëkk bi amuñu courant problème ventilo ak yoy day sonal nit ñi ñu jëm jënd ventilo jënd ay batterie solaire pour dispensaire bi ci xaaliss bu xawa takku ndax bobu yombut nono ñu def ko ci ngir jariñul askan wi rek ñu joggé ci loolu ñu ni jakka ji fété santhi ji imam modou maram di jité amutu radio nit ñi kat suñuy noddu ñu bari duñ ko yek ñu dem jënd ab radio ak la ca wara dem lepp andil leen ko tek ko ak yenen yu bare bare biñu démé ba gis ni li waral CM bi doomi loro yi taxaw ci ku ne xamna ni loro jang yeex nañ sax commencé jang ndax suma joomut école loro en 1976 le commencé fi waye biñu commencé di def examen xalé yi di atmé ñuy am ay 20 ay 15 ay 20 di atmé fi mënu ñuy jël lu mat 20 personnes diko yobbu ci dëkk ak dëkk di yobbu sagata di yobbu fenen xalé yi di fa jàngi ñu ni pourquoi pas waru ñu am CM bu xalé yi di mëna jàngé fi comme état kenn mënu ko forcer ñu ni nañ jémal suñu bop suñu mbokk yi nga xamanteni nok ñom ño bokk bëgg bëgg ñu leni wax ay ressortissant modou yu nekk Italie ño ñëk taxawal tabax ñaari classe amana sax ci ab limbu neew waye ñu am pass pass pour tabax ko ñu ni pourquoi pas nun ñi suñu mag yi def am nañ yene ñom donte ñetti nit lañ wala ñenti nit lañ yu def lolu lutax dekkub lem mënu ñoo jema def comme ñom adel jariñul ludut loro liñ jota am buñ fi dessal deureum nañ ci tabax ñaari classe objectif bobu lañ amone ñu ñew ñun ñi liñ ko doon liggéey nak moy man mi mbokkon na ci mané bar yi ku doon membre bureau wala nga nek ressortissant loro loro ñew nga fi doon mané bar ñi di joxe birik ñi di gas foundation comme niko gaay di waxe walu fay waxu duñ ko won sax wax maçon yi volonté wu ni ñom seen participation moy seen métier ñuy jaajeufal ku melni serigne samfall nek fi mom itam jabal ñu maçon ak ay mané bar ni len feek liggey bi paré wut amut ci yeen soxla nañ nek ci disposition adel luñu len soxla ñu nek ci dekk bi itam ñu xamni wa dekk bi doomu ñoy liggey fi ñu ni walu xewal donte agn la wala rer la lu mu man di doon gaay wax nañ ko fi legi keur gu fi nek ci bir loora da nga doon tibbu bol tek fi dañ ko doon tegalé ba jant bi di sok jigen ñi ko am sa ñaar deureum indi ko am sa fukk indi dara manki wul ñu am liggey bo xamanteni ak volonté bo xamanteni jom ak fulla ak fayda ju ñu xamé won doomi loora ci lañ taxawon ba tabax li ñu taxaw ci ba tabax ko kon suñu démé dem ba nga xamanteni ni egg nañ fo xamni dem nañ bañ ni liggéey bi kat ngir mi amna lu ci yaqku deug la état war nañu défal parce que suñu devoir la liñu warlo ak mom ñun ñong koy def kon liko war ci ñun tam ñi ci wara taxaw war nañ ci taxaw pour ñu défal ñuko waye du ténu laajté nak waye buñ togué ni ciel rek yaafus buñuy laajté amana duñ sawar ci ñew fekk suñu mais yakarna loro comme niko principal waxe ak ñeneen ñi ku ñew fi di nga xamni ñi bëggal nañ seen bop école bi taxaw nañ ci seen kemtalay katan def nañ ci seen ñaq def ci seen doole
xaruñu ci kenn bu ci état défé fekk leen ci soufi defu ci tam ñom doomi loray futtiku nañ lepp lo xamni dekk bi dako soxla fas nañ yene taxaw jital suñu doomi yi nga xamni tay ñom lañ jox kurel gi nga xamni ci seeni baye ko yoron joge ci jox ko seeni rak ñom ñu ñew jël ko ci seeni mak fas ko yene continue di liggey ba ila ajalin musamman la amul yamukaay ndax loora tusu du jog ci soxla te ñun suñu bëgg bëgg yépp moy soxla su loora soxla rek ñu taxaw ci suñu kemtulay kartan kon mënuma guddal parce que lima xam ci histoire bi yépp bari na waye lima ci teje rek moy nañu japp ni doomi loora fu mëna nek na xamni dëkk bi nun noko mëna défar fu doomu loora mëna nek li imam modou maram wax lu am solo la kenn ku ci ne am nga mbubu mo sol pour jëf lenen pour fété ci fenen pour dox lenen waye nak bu adel soxla adel rek mo am ben couleur mo am ben mbubu mo am ben tenue muy loora dem ci kanam lu way mëna wuti itam ak foko mëna jëlé ci pour loora dem ci kanam talal nan la sun loxo waye dal nañ leen bokk nday bokk bay fexé ba lepp lo xamni askan yu soxla nañ ko rek muy doon sunu soxla lool mom lañ bëgg tay mom lañ bëgg suba di ci wo ñepp bayuñ kën daan jaajeufal itam ay ressortissant yo xamni CM bi nok ñomako bok ndax dëkk bi ci suñu ginnaw di Mbamba bi ni taxawal li diko tabax am nañ fa suñuy nawlé ño xamanteni seeni doom dañ fi jàngé ñun ñom kën du tabax CM loora ñu fay jàngé te duñ ci participer yaakarna amon na som bu am solo buñu dajalé won jox ko président ci jamono yoyé participer ko ci liggéey bi kon suñuy liggéey lu melni école bi wala lu melni dispensaire bi wala lu melni fenen dëkk yoyu yépp bayiwuñ ci ben parce que nok ñom ñoko bok siège bi da nek fi rek mais mbir mi sañ sañ biñ ci am mom lañ ci am ñom itam kon nañ ko ñepp xamé nonu ñu xamni lepp lo xamni loora sumbu nako diko def lo xamni loora bëgg nako diko def nok askan wi population bi bok ci commune loora gep no bok yene ji ño bok pass pass bi ñoo jox ñepp loxo nak bayiwuñu kenn di wacce fofu sama cadeau di jaajeufal xalé yi taxawé liggéey bi ak imam ablaye ñom ñi nga xamni ño nekk ci dëkk bi doon suñu ay bëtt doon suñu tank lepp lo xamni gis nañ ko ci dëkk bi ñu woté ndank wax ko ñu dox ci wax ci yalla na leen fi yalla yagal di wacce sama cadeau fofu jërëjëf ñepp xoti na clip yi ñu bokal jotaay bi leen ñepp ñom buñu waxé sax ñun waru ñoo wax waye da fekk ni amna luñ ci fekk rek ñu bëgg ci yok rek waye ñom lañu wax matalena sekk bu ko défé ñi ngi leen di nuyu ñepp wa dëkk yi ñi ngi leen nuyu di nuyu président bi commencé ci président Mbar jaar ci président Maga Sek président Ablaye Diaw ba ci président Assane mi fi nek di leen ñaan yalla may leen wër may leen katan waye yalla jappandal leen ak mbolem jull diñ ko bokal yépp di rafetlu bu baax baax taxawayu population bi ak wa adel yépp niñ taxawé ci CM bi xana di rafetlu manam fi baye ale commencé rek fim jéxalé fofu lay commencé sorti di ci melni construction CM bi nga xam tane biñ ko défé ak légui ñaari classé am fukki at la fukki at nak mom bari na bari wut ci jamono légui waye sant yalla kon biñ ko défar nim xalaté non la dañoo démon ba sunu baye yi nek ci ko tabaxone fi ñaari classe ñu doon ba xamni ab sé mom mu ndu dëkk ci ñaari classe rek ndax ta ñaari classe bu 5e 6e nekké dañuy avancer bo légui ñeneen bëgg ñoo mëno ci def classe mëno ci 5e ba 3e dañ di jafé jaf motax ñu xalaatoon defat ñaari classe ci digënté bu gatt nak ci lañ programmé waxtaan ci adel lim am ñu bolé suñu dërëm ak suñu ñaar yépp té biñ koy commencé loolu olof dox tombé waral ay gaaf le 23 septembre 2009 lañ commencé ñaari classe réception biñ koy commencé mi nekkat le 23 septembre 2021 mu nek fukkat kon suñu sant ci yalla bu baakha baax sant ci yalla baax lool nak yalla dogal na fekke wona ci ñi fi togon biñ ko commencé ba commencé ko ba dem nak ma nawet fi gaay dañ ma wul rek waye du sama djib sax rawati na baale bo mo ne kon trésorier mom turum ak yépp luñ ko jox xaas mu ñu joxal yeen joxal ma yeen mo noté ci kayé bi ci la doon noté yépp li ci mbar andi won nit mbar bu ko joxé ci lañ ko noté ci lañ ci won liggéey liggey bi nak nim day maçon sax dam dañ duñu ne fay dara waye xama nit nak muñu yor maçon tourel ba ngon jot ñu ñoo tek li seen loxa duñu fay dara waye nit ñi yoron mané bari ak yoy duñu fay kenn dara waaw añ bi ak yoy yep leg leg dal ñu jënd ci sukkar wala ñu ay kërign ak yoy lo lañ ci won frais motax amut frais lañ ci bind ci xaaliss lepp danaka ci matériel lañ ko jëlé ci seigne mour bousso ak fer ak yoy te yalla dimbal na ba fer bu mag bu gudd bobu bi comme foyer de la femme bi bim daano fofu lañ dem ci dëkk bi jël fer yu ngand yu jël fa lañ ko jëlé yob ko sagat te ko sar jubantiko teko mo di ciess rek lañu jënd motax sem bi liggéey bi non liggéey bi nak amana xayna fukkat sax baxna li tax derbi tojit boba am bi mo demunon ak précipitation bi nga xamantene école du septembre octobre école du tiji ñu profito ko défaré ko non waye sant yalla bu baax baax rek bañ amaté jot togat fukkat défar ko tay yalla mëna dogal ba tay mëna wat fukkat du yaq
kon ñu sant ci yalla baax te gëna goor goor rek man nak lama waxon te mbar lola ci ba ci asano la fama taxone fa la gëna taxaw tay muy mbar ak maga sek ablaye diow ba ci asane kenn ko da japp man dama japp kenn ko ne ku dik re deg nek sama xarit ndax man nima mel non la mel asane waxna ko mok secretaire lima xalat non la lin ko waxe lima gisit non la lay doxe duma ci andu duma ci are damay avancer rek waye man duma wax fi wax fe dede lolou man duma ko dox di sant yalla bax principal bi ñewna fi ba tay te lu jafé ndax principal ya gëna bok professeur manké mom tiw day dem bureau di defal ay dossier rek di xaar ba bañ ko jox professeur ñi yeen ni jang xam ngeen ko mais fekk na ko fi ay yoon muy yor crédibilité ma la xamnu ah mané ko prince li ndek mënu ma amul sooy yi ma ci faté gaay dañ ñoko fatali ma fekk na benen prof mat bi tribu la faté fekk na ko fi sar la fekk ak principal principal yor crédibilité wa kon principal ñu def luko sante diko gëre wax deug jambar la jambar te nim ko waxe mo gaay bu diké dañ ci gëna gor gor xamnañ ni dëkk bi yalla nak mum dar xir sot ben bis dañ ci avancer di ci avancer waye lepp ñu sante yalla bu baaxa ba benen bi école bi biñ ko défaré aladi fall papal fekk na ko biñ tabaxé ba paré biñ dess biri gi dess man ak mom ak ñent dëkk bi ñoko jël yobbu ko fa li ci kër Serigne Touba ga kon tay ji buñ né bu déssé dañ ni tamaxatit kër Serigne Touba ga lool sante yalla ndax ma ak aladi fall mé ño roñ biri fekk benen principal bu ñox fall diri gi defone fepp ñoko ra ñu yobbu ko ci keur Serigne Touba ñu tabaxé ko al azar bañ ko tabax al azar bañ ko tabax kon lepp ci école kon buñ baye bu adel bu nekké fi rek bu ko kenn xëccini ko dañu défé dañu nañ baye fu mu nekk rek nañ baye bu paré faccu nopp mom xamna ko ndax dëkk bi non lay doxé mënu ñu li am xaaliss lepp lepp mënu ko défa ndo ben ben place dañu défa fi bu paré ñu tom défar fé bu paré ñu défar fé kon ñoñu nañ ci baye xel baax ba kon buma déggé ñu ni buñ défaré fi paré dañu tabax al azar ba ay tableau wala dir ko lolou sant yalla baax la ndax bañ ko tabaxé bam déssé fi fofu lañ ko yobbu kon nit bala mo wax nay tok laaj wala muy waxtaan ni ndax man japp na ni fi ba ko loxo commencé fi lu ci bari fi lam fekk fekk ma ngi dul ma ngi ci adel fekk ma ngi dul mom ma ngi ci adel lolou nak ma ngi ci sant bu baaxa baax ablaye fall kandé ndax poste bi man espoir la nekkone waye mom mo jël lepp ni ma lo wax mako wax lo def mako def xam nga lolou ko mënu ko lo wax mako wax lo def mako def ablaye fall poste bobu momako jox waaw momako bindal autorisation procuration la ma defal lo def rek ci sama tourn ko ko def su baxé bo nexé né mom su boné suma nexé mom lolou sant yalla waaw gëna lolou nak ba alay mom xam nga sama digënté ak mom luma lolou la bëgg dut bëggatu mo jël mo né kon trésorier bobu xaas bi yépp mu ni yélé nga fa luma jox joxna dal duggal nangam lu ngeen di bind mo bind facture ci kayé bi lolou mo waral ma yoron kayé bu déj ko waye nak naka non ñogi sant ñepp di gërëm ñepp a prince gaay buñu diké ngeen santal ñuko gëreum ñu ko baax ba ak amerlo étudiant yi wax deug seen taxaway amna solo ndax tay man dama waxtaan ak ñoom dama ci té ñeëmatum garab fa lañ ma jëlé fé baalé mu fekk fé ni ma kan dem asal dama asal nak ñu na fi dé mu wa manako dama xéré Dakar xamna yalla moko dougul waye kon ñu sant yalla baax jëre jëf dañu baña guddal rek ñoom sant ñepp gëre ñepp asal yeen wa askani di jël nuyo bi té ko ci loxo imam di nuyu principal di nuyu le président Assane Seck di nuyu ñi fi nek ñep di rafetlu bu baax di jéggul na ci cadeau yi daal nek fekk lo wax de mën dañ ak sunu la waxal so wax de nuru leneen rek wante comme ñi wax mom ku wax da ngay waxal rek parce que répression lañ def li ci modone wax lepp wax nañ li modone jëf jëf nañ ko comme école bi ñu ko waxe biñ koy taxawal yaakaar na ni Baye Sorou Fall mo def démarche bañ am CM Baye Sorou mo def démarche bañ am CM ci inspecteur bi fi nekkon muy Yoro Sow mo ci demone ñaan ko ko may ko ko mu ñew fi mu wax ko ñu ne digëte lor ak ndoyen mu defon ci démarche muy am solo yalla ko yalla wëral ci jamm ndax momit bañ ci toll wax di yalla liko war lepp def nako wa bam ci joggé biñ ko ko joxé légui ñu ni ah légui kat pour ngeen man am sembi il faut ngeen tabax ko wutal logement principal bi biñ ko waxé immigré yi dal di tabax ñaar salle de classe tabax bureau béné tabaxal logement ba léne tay gas ko ñu dëkk ñoko tabaxon ci la bok biñ ko tabaxé yalla def ñuy konné di jang ba yalla def xalé di réussir ñu ni fi école primaire bi limi génné pour mu démat yéne dëkk xeyna peut-être dana xaw soxé wa am wa adel tik appuyer ci ñamit tabax ñaar salle de classe ñam ñu def vraiment lu leen war moy lu rafet mi nak état timit wax di yalla def na ci état bi def na ci ndax ñun suñu tabax dong lañ man mais recrutement bi nga té moy professeur yi fi jangalé état mo ñu fënd parce que ñun fay ñu leen salaire kon état bi leen fënd état japp na ci en même temps tamit état défana ci parce que conseil départemental mo def mur de clôture muy président Modou Diagne Fadal en même temps aluña tamit bi fi nekké tamit né ko président communal yaakar na bloc administratif bé man bobu conseil municipal la won conseil rural la won moko tabaxon ba fim doon may wax yow ni tamit maire bi tamit ngi konné di ci japp té conseil côté compétence de compétence bi bu conseil départemental wan nak vraiment lu jëm ci affaire fourniture ay yoy yep maire da ci japp lu jëm ci tamit walu matériel bureautique bi tamit da ci japp le principal comme niko prince waxe nak ci côté état civil bi man mom
manam dir ara ko su geureume su waxe sax xeyna nit su defé lu bax sax nga wax wañul dara mais lool day luma war parce que mënuma fe nek ci dëkk bi sama yarak wala sama yeren di soxla yenn ma man ko topoto vraiment di baye keneen di ko topoto wala ma dem ma leen baye ñom ñi ci fay lo xamne vraiment jaadu ñu leen ci taxi man lool duma ko setan motax bima ko waxe dama ne ko bëpp élève bu ci am jafé jafé papier wax mako may déplacer fay sa bop transport la nga dem mo la ñëw para fay tribunal mom jox ma dañ ko jox rek li dess lepp na ko régler lool day suñu war war école suñ ci jappé dañ ci wara japp suñ ci japp tribunal dañ ci wara japp parce que ñun ñoo fi nek yeen neeku leen fi té ñun ñoo fi représenter adel fi ci lor muy man ak imam fall ñoo anidia madjo anidia ablaye mi bañ ko luñ fi waxtaan fi ni lo and jëm na ci adel dañ koy dañ ci waxtaan tok waxtaan ci ba par dissoti ñuy sante bu baaxa baax tamit jigen ni mère mbotay parce que ñoomit vraiment appi bu am solo defon ci sa dañi tabax classe japon nañ ci ndax tegg won nañ loxo jox nako di sante bu baaxa baax immigré yi nek yoy mbamba yi nek europe vraiment ñoomit appi won nañ ci japplo won nañ ah di ñaan rek vraiment affaire bi mom wax di yalla wax ci suñu waxe day gëna gudd rek asan yeen ñi dañu yalla tek na actuellement yeen yor affaire bi xol leen bu baaxa baax ñi nga dañu wara jitu won fi tegon sen tank ngeen tek ko fa te moytu yu bari dal waaw moytu leen yu bari te fi tek sen tank ñom tegon ko fa pour lu développer lor na leen lor rek ñor lenen la ci top na moy su joté kenn ku ci nek am ko sañ ci def fu la neex dem fa mais su paré lu dul intérêt lor nañ ko bokku ñun ñep su mi bu mëñ solon kenn ku nga futti ko tek fa su dé lo xandal lu defar dekk rek ñun ñep ñu and defar ndok ma ngi wacce fokk sama cadeau di wax ni nak suñu yalla dimbalé su tural nu li abul tambal rek la suñ ko mané école su tijé bala tijat nañ fexé ba professeur ñu defal leen ben salle bo xandal vraiment suñu gëna tédd ci mëna nopplu li ci mëna réunion di ci def dara dara quoi lool nak su bi paré rek nañ ko commencé lo way am joxe rek ñuy denc en attendant ba bobak ma ngi sante ñepp di wacc sédelen may sédelen ma xalé adel mi ci rew mi liggéey lool worna ama way way dédena ma association pour le développement de l'or ñi ñi liggéey l'or bo xolé al azar bi ñi ñoko defaraat bo xolé cm de l'or wa adel ñoko liggéey liggéey bo xolé demi set ba légui mbar jaar na fi magge tek jaar na fi te asan mo fi tok di liggey jamari jamare wi jamare jamari jamare jamari jamari waaw asan bo xole xalay loro ñi ngi jappalante sen bir demi set metti won na lol waye wa adal dañu bolo bokku nday ak bay liggey lora lora sedele may sedele ma xalay adal mi ci rew mi liggey